foofu nag ulamaaw tafsir ñu ne Zaliqa yitte woon na def ak Yusufa loolee Yusufa nag moom it yitte woon na loola comme ni ko alquran waxee wala qad hammat bihi wa hamma biha ndaw si yitte woon na dajeg Yusufa itam yitte woon na ndaw sa ñu ne bu fekkoon ne gisul daal yonente gi ko yàlla yónni kon dana def loola waaye Cheikh Kuski dafa wax ne Yusufa yitte woon na ndaw si yitte woon na Yusuf yitte woon na ba max ko ñu ne nag waaye ñoomee na sawi alal jalalayni dañuy wax ne foofu maamam Ibrahim wala baayam Yaqub daf ko feeñu mu ragal ba tax na defut loola am na ñu ne Yusufa kay yitte woon na la ndaw sa bëggoon waaye malaaka moo ko feeñu daldi ko laal ak loxoom yaram wi daldi daw am ma niyom daldi génn mu ñàkk ko soxlaati yooyu yëpp ay tafasir la yu bari yoo xam ne ulamaawu tafsir indi nañ ko ci wala qad hammat bihi wa hamma biha wante li wér daal moo di ne Yusufa nit la bashariyaam googu bu ko ci yàlla bàyyi woon aman na mu yittewoo la ndaw sa yittewoo waaye yàlla moo bàyyiwut Yusufa ci bashariya yàlla moo indi ismatul anbiya ba tax yéen Yusuf li mu yitte woon rek mooy daw ak rëcc ci béréb boobule loolu moo tax mu gis burhaan rabbi moo tax yàlla soppi ci moom loolu Yusufa daw ñu njëkkante bunte ya bunte bu mu ñëw rek mu ubbeeku bañ ne pëll ci bitti ñu fekk Azizu Misra ngay door a ñibbisi ci tukki nag ñu tase ci bunt ba njëkkër am na keroog ndaw sa gaawtu ne buur loo xam ci sab surga bu bëggoon a sàkku sa jabar xanaa ñu tëj ko walla nga mbugal ko ndax kii kat nekkatul gune gu baax Yusufa ne déedéet amewul noonu moom mii moo ma dëgal dugal ci biir tëj ma sàkku ma bañ fekk nag am na benn doomu bay taxu ndaw si xaritu Aziz la woon ma nga ànd ak moom kooku ne ko loolu koy yomb naa xam léegi dañoo dàqante ba taxaw fii nañu seet bu fekkee gis nañ ne Yusufa teraxlaayam gi tasee na ci kanam ñu xam ne moo jëmoon ci ndaw si buñ gisee nag affaire bi tasee ca gannaaw ñu xam ne ndaw see ko doon dàq di xëcc ci yéreem muy bañ ñu xool fekk teraxlaay gaa ngi xottee ko ci gannaaw ñu ne kon kay yaa ko toppoon muy daw ñu ne kon noonu la Aziz ne kon nag Yusuf fàttel loolu waay fàttel loolu benn fadixa la benn gàcce la bu xew ci sa jabari kilifa fàttel loolu bu ko siiwal dal di walbati ku ne ndaw siiwit na nga jéggalu kat te tuub def nga bàkkaar ndax yow kat def nga bàkkaar boo xam ne bu mag la xibaar ba yemut foofa de xibaar du yem foofa gis nga mbir boo ne secret la bu ko wax kenn mooy bu ko wax kenn wax ko ñépp ndax yaa ne bu ko wax kenn bu ko waxul kenn nag foog mu wax ko mbooloo xibaar ba dal nay siiw rawatina mbir mu aju ci mbirum jigéen ca amee ci capital amee ca palais ba mënul tuuti mbiram góor ak jigéen ci capital ca palais ba du tuuti ñépp dinañ ko dégg mbir ma siiw nag ñu ne jabari Firawna jabari Aziz day moom léegi moom day jaamam ba lay sàkku
ñu ne waaye moom moo ñàkk solo xanaa kuy bëgg it mën ngaa bëgg koo naw lool waaye sab jaam ñu ne kooku de dafa réer te ñàkk solo rek. ah Zaliqa dégg wax ji mu ne bàyyi rek danaa leen wan li tax ma def ko te it bu ma leen ko wanee dinañ xam ne mbir mi jar na ko. daal di ne Yuusuf raxasal ma aset yi ak kaas yi wutal naan gu gën a neex solal yérey buur ndax tey dama ami gan def na mashwi teg ko ci taabal ji invité ay jigéen dong ne Yuusuf nag solal yérey buur te toog yow yaa leen di jox naan waaye bul génn fekk waxuma ñëwal mu ne waaw baax na Yuusuf daal di defar kaas yi defar naan gi rek toog solu nag taxaw nëbbu ca biir ñu indi mashwi bi nag gaa yi jël paaka yi commencé di dagg di lekk Zaliqa ne Yuusuf axrij alayhinna génnal ci seen kaw Yuusuf ne tëll ci seen kaw ñépp ku ci ne bàyyi li nga doon def di ko xool ndax na mu rafetee ba ku nekk sax dagg nga sa loxo ak paaka bi ba mu nàcc te yëgoo ko yaa ngi dagg rek di ko xool rek téen nag di dagg rek Yuusuf teg naan gi teg kaas ya Zaliqa ne ko dellul sa place mu dellu place am ñu delloo si rideau bi Zaliqa ne xool leen ku nekk ci dagg na loxoom ñoom ñépp ñu waxandoor ma hada bashar kii du nit kii boo demee malaaka la waaye nekkul nit mu ne ma ngoog kii day laa doon sàkku yéen ñëpp ngeen di ma ci yedd ñu ne mbir mi jar na ko kat Zaliqa ne su deful li ma koy wax dey danañu ko tëj te danaa ko toroxal kon jigéen ñi ne Yuusuf te nga def ko Yuusuf ne yàlla pexe day amatul man mooy sama sang ci këram laa nekk su ma digalee du ma sañ a bañ su ma bañee mën naa ci am mbugal te man duma mooy yàlla jaaxle ñëw na de dégg naa nag mu tudd kaso buñ ma tëjoon kaso day moo ma gënal li may woo ndax kon danaa ko sori mu fàtte ma yàlla boo soppiwut pexe mii day dana ma jàngaloo ma jëm ci lu bon te kon danaa réer te kon danaa alku yàlla ne nangu naa sa ñaan soppi naa pexe mi ndax dégg naa bi nga may ñaan léegi ñu ne nañ def politique ndax itam buur bi ne foog ma def benn politique ndax sama jabar bëgg na Yuusuf te Yuusufa bañ na loola te am na ci gàcc dëkk bi yépp a ngi koy wax kon léegi damay jël Yuusuf tëj ko ci kaso bi ndax ñu ne jaam baa doon sàkku sa ngam moo tax ñu tëj ko mu daal di jël Yuusuf rek yóbbu ca kaso ba tëj ñu fàtte fa Yuusuf fekk fa ñaari gaay yooyu Yuusufa occasionné ne man de comme fekk naa fi ñu mel nii xaaral sama mission tàmbali fii ma waar ñii ci yàlla mu tàmbali di wax ak ñoom ci yàlla kenn ki ne ko Yuusuf man sax biig dama gént di nal sàngara bu ma ko nalee di nekk ci rek di nal rek di teg kenn ki ne Yuusuf may dee dama géntoon yenu mburu picc di ko fëkk ci sama bopp dañoo bëgg nga firil ñu ko nag ndax yow ku xam lii nga Yuusuf ne lépp lu aju ci lekk naan bay suuf économique lépp lu ci aju yàlla mooy ki ma ko xamal lu leen fi ñëwal ci xeeti lu aju ci lekk ak naan ak suuf ak mbay ak yépp rek naa leen ko wax te dama leen koy wax balaa looloo ñëw bu ñëwee ngeen xam ne lii mooy li ma doon wax loolu nag man yàlla ma ko xamal ndax man dama bokk ci aw xeet woo xam ne yahud daawuñu gëm yàlla daawuñu jaamu yàlla ma bàyyi jooju diine topp sama diiney baay Ibrahima ak Isxaq ak Yaqub ñun duñ bokkaale ak yàlla dara ci loolu laa nekk léegi nag yéen sama ñaari xarit yi le mu ndax nit ko am ñaari yàlla ak ñetti yàlla ndax dana may yem ak ko am benn yàlla ñu ne ko déedéet mu ne yàlla mi nga xam ne mooy kenn mooy na tàkkoon ci laa bëgg ngeen nekk ci amul lenn lu ñuy jaamu lu mooy ay tur la yéen ak seen bàyyi ak yéen a ko fi sos waaye jógewut ci yàlla
diine dëgg daal mooy jaamu yàlla mu waar gaañi ba gaañi seen xol sori ci yàlla mu ne léegi nag ma firil leen yow mi doon nal sàngara yow léegi ñu génnee la kaso da nga delluwaat ca pale ba di nandal Firawna yow loolay sa mbir yaa koy may naan yow mi yenoon mburu picc di ko fëkk yow doo génn kaso yow kay dañuy àtte rey la daaj la fii picc yi ñëw di la lekk waa ji ne ko man sax diggante ma woon dara dama doon wax mu ne jeex na mu ne dogal bi jeex na wax naa ko noonu la ko yàllay defee ndekete dafa amoon benn complot bu amoon ca palais ba diggante tusinge bi doon toggal buur ak ki ko daan defal naanam complot boobu nag ñu jàppoon ñooñu tëj leen ca kaso ba waa jii nag moo doon tusinge buur bi moom ndeke moom lañ joxoon dangar ak tooke ne ko def ko ci ñam wi ndax Firawna dee ci ñu jàppee ko loola ki yore woon naan gi nag fekkewu ko woon dañu jàpp gaa yi rek jàppale ko ci cëlëg si rek ñu ñëw fëgg bunt bi ñu génn gaa yi dal di àttee dal di ne yow mii yoon setal na la bokkoo ci yow mi doon nandal génnal mu génn dellu ca pale ba yow mii nag bokkoon nga ca ndax yaay tusu ngi bi doon def ñam wa ñu jàpp ko ne yow dañ lay rey ñu génn rey ko daaj ko la Yusuf waxoon dal di am ba ñuy dem na Yusuf a téye ci loxo waa ji ne ko sa waay yow da nga génn waaye boo demee fàttali ma ci Firawna ñu ngi ma tëj fi te defuma dara fab rek tëj fàttali ma ndax Azizu Misra moo fi tëj ne def maa tumaal ci jabaram te xam na ne defuma ko jabaram xam na ko ma it xam naa ko ñu def politique rek tëj ma fii ndax seetal seen jabar Firawna mi nga xam ne moo yëlif Aziz boo demee nag ma fa fàttali nga ne am na gune gu ñu tëj fee deful dara mu ne baax na kookoy ba ma yàgg di ko wax waaje dem ñu delloo ko pale ba mbir ma neex mu toogati juróom-ñeenti at wala ñetti at ndax bidu ci arab ñett la ba juróom-ñeent waaye ulamaaw tafsir ne na alxaalibu mooy juróom-ñaari at waaje toog ca pale ba juróom-ñaari at Yusufa ngi ci kaso ba kenn waxut ci moom dara benn bés buur bi dal di ne dal di woo pale bi yépp ñu ñëw mu ne gént naa gént gu réer ñu ne ko lan la mu ne woo leen buxaaba yi ci Misra yépp ñu ñëw ñu woo buxaaba yépp ñu ñëw Firawna ne man dey dama génte juróom-ñaari nag yu duuf juróom-ñaari nag yu lapp di leen lekk juróom-ñaari gub juróom-ñaari ngóot di leen lekk lii laa bëgg ndax Égypte fii ak mbuxaaba fii la samp baax na ngeen ma ko firi gaa ñi seet consulter seen yëf yi gisuñu dara ñu ñëw ne dañu yaakaar ne nelaw yu neex rek la waaye du dara ñun sax nag yi gént dañ koo mënta firi loolu la ñu waroon a wax rek yem ci waaja ne gént la fàtte woon naa as ngóor a nga ca kaso ba firi gént rek la man wax na dëgg ndax moom moo ko firil gént ba mu génn daldi ne yónni leen ma dem léegi woo ko ñu ne ko demal noo ngi toog di la xaar mu daw ñëw ña garde bi buur a ma yebal tijjil wool Yusuf ñu woo mu ñëw mu daldi ne ko Yusuf ayyuha sadiq yaa bon ci xarit Yusuf sama xarit ñëw naa xarit nga fàtte ko fi juróom-ñaari at Yusuf ne ko lan la mu ne buur dafa gént gént daldi ko nettali ba mu sotti Yusuf ne ko ma wax la boo demee mu ne gaawal waxal ma waaye ñu nga toog di ma xaar laali arji ila naas mu ne juróom-ñaari at yi ñëw ci kanam su ngeen bayee da ngeen bari dugub lool bele beeg yépp dana ñor na ngeen ko dencaale ñax mi di génnee tuuti di ci lekk ndax juróom-ñaari at yi cay toppkat dara du ngeen ko am dara du génn ci dex gi dara du taw su ko defee la ngeen dencoon ngeen di ko lekk
jur gi di lekk ñax ma ngeen dencoon bu leen bàyyi gàttax bu leen bàyyi dara bu ngeen góobee denc leen lépp rek gis nga ci wàllu économique yonent yàlla Yusuf bu ñu étudier plan bi léegi leen ko tàmbali mais daawuñ ko def ngooñ ci àll bi sànni rek dañ ko daan lakk bu ñuy ruuj te Yusuf waxoon na bu yàgg ne li ngeen góob denc leen lekk gi ñax mi ngeen dencal ko jur gi loolu waroon nañ ko xam bu yàgg xëy na sécheresse rek moo ñu ko xamal waaye ngooñ dañ ko daan sànni rek mu ne nag bu juróom-ñaari ati bekkoor yooyu weesoo juróom-ñaari at yu naat ak juróom-ñaari ati bekkoor muy fukkeet ak ñeent fukkeelu at baag juróom nag day naatati su ko defee nag dana taw naat brésin bi sëqaat meññ ngeen nal sàngara delluwaat ci la ngeen nekkoon rek waaja tëb dal di boy ñëw nag ñëw daal di ne Firawna ngóor si wax na nangam ak ki nangam ak ki nangam ak ki nangam nettali ba pare Firawna ne déet ko kay léegi dañ koy génnee koy kay day ñëw fii lay dëkk si ci pale bi fekk na ndeysaan Azizu Misra deena fi Azizu Misra deena Firawna fi nekk amul beneen Aziz far amul premier ministre Yusuf ñëw dal di wax ak buur bi waa ji dikk ne ko buur ne na nga ñëw daf laa bëgg a fal nga nekk premier ministre nga toog ci palais ba jiite nguur gi Yusuf ne ko déedéet dellul ci sa Firawna ma nga ne ko du ma génnee noonu nañ ma laajal jigéen ñi fexe woon ba ma dugg fii lan mooy seen mbir nañ lay kay ba ma set ndax it nit duñ ko def premier ministre ba pare mu am tuuma ñu daal di ne baax na Firawna convoqué jigéeni Misra yépp ñu teew mu ne waaw maa xat bu kunna israwatuna Yusuf an nafsi waxal leen ma nag luy dëgg ci bi ñuy sàkk Yusuf ci boppam Zaliqaane bërit ne tey de la dëgg gi weex ndax it sama jëkkër léegi dee na am na yoo xam ne léegi mën naa ko wax man tigi maa ko sàkku woon mu bañoon Yusuf ku baax la Yusuf ku dëggu la boo gisee may wax lii fii dama bëgg Yusuf xam ne nekku fi man ca kasaba waaye waruma ko wurujuma ko ne naa ne ku baax la maa ko sàkku woon loolay zalika li yaalam ani lam axunhu bil xaybi benn piréngo Zamaxshari ne déedéet dafa wax ne ndax sama jëkkër xam ne dee na sax nekku fi de waaye mu xam ne waruma ko woon dama sàkk woon Yusuf mu bañ waaye jotu ñoo na def dara sama jëkkër newu fi de waaye nag xam ne waruma ko woon ndax jotu moo na def ak Yusuf dara lam axunhu bil xaybi ndax itam yàlla moom kuy wuruj wala ngay wor du defar say mbir suñu darsu ba foofa la nar a jeexe waaye xissa bi moom dañ koy mottali darsu bi nag mu nuy jàng nu yem foofu ba ñu waxee loolu Yusuf nekkoon nag dinaa ñëw ndem kay léegi leer na ne man defuma lu baax Yusuf daal di ñëw ndaw sa teg ca nag ne man duma seetal sama bakkan ndax bakkan moom ñépp ko yemle rek dafa am bakkan bu bon ak bu baax sama bakkan nag bu bon la woon moo ma xiiroon ca loola Firawna ne indi leen ma Yusuf ñu indil ko mu ne léegi kat takkal naa la ndombok tànk innaka al yawma ladayna makinun amin da lay ndombok tànk gi léegi dama bëgg jiital la ci réew mi Yusuf ne ko jox ma wàllu économique bi ij'alni ala xazaini al ard nit ki sañ naa laaj pal gi man ne jox leen ma ko ndax fiñ ko naroon a yóbbu mu ne lii laa man mu ne ij'alni ala xazaini al ard loolu laa man ñu ne ko farale nañ la ci waaye da ngay boole nekk premier ministre yore économique boole ci Yusuf nekk ci loolu mu nekk ci loolu ab diir ati bekkoo ati naataange yi ñëw na ñu bay góob denc ati bekkoor yi nag ñëw na bekkoor bi nag àgg na Palestine seen waa dëkk waa kër Yusuf amuñ dara léegi nag dañuy jéggi ndax bekkoor boobu moo tax ñu jóg ñu daal di sëf nag tàggu Yaaqub ne noo ngi dem de
suñu demee daal dañuy wuti daal lu ñuy mën a am ba ñu ñëwee Yusufa xammi leen ñoom xamuñ ko Yusuf nattal leen may leen delloo leen seen xaalis ne su ngeen demee nuyu naa seen baay su ngeen ñëwati nag seen rakk jooju ngeen koy indi bu ngeen koy indiwut kat duma leen nattal duma leen jox dara te gis ngeen ni ma leen jegeñalee sama bopp su ngeen indiwut nag seen rakk bu ndaw ba fala kayla lakum indi wala taqrabuni du ngeen ma jege it nag ñu ne buñ demee daan ko jéem góor gi nag ku jafe la danañ ko jéem de waaye ku jafe la mu daal di ne xale yi Yusuf ne xale yi jëlal seen xaalis bi nga dugal ko ci seen biir mbuus solal leen dugub ba mu fees nga takk ñu dem buñ demee ba yàgg ji seen xaalis xam ne dama leen a may jaayuma leen su ko defee dinañ mën a dellu si xale yi def noonu ñu daal di sëf nag ñibbi nañ ba ñu demee ci seen baay ba sotti nag gis xaalis ba ñu ne baay ñun kat nee nañ buñ dellootee duñ ñu jox boo yónniwul Binyamin rakk Yuusuf mu ànd ak ñun dañoo bëgg nga yónni ku mu ànd ak ñun moom itam ñu nattal ko te daan ko wattu kat góor gi ne wóolu ma leen ci de xanaa ni ma leen ñàkkoon wóolu ci Yuusuf waaye nag yàlla mooy wattu moo gën a yërëm bàyyi naa leen nag yàlla yóbbu leen ñu ne bàyyi mbir mi dafa neex kat jéggi ñu delloo la sa xaalis sa mbuus fees dell ak dugub loolu dafa neex kon nag boo nu booleeg suñu rakk ji ñu ànd ak moom li muy tekki mooy beneen sëf dana yokku jéggi indi sa xaalis wattu sa rakk ba dara du ko jot yokku ab sëf baax na de ñu ne kon nag dem leen góor gi nag ne waaye balaa ngeen a dem foog ngeen géñal ma fii ne da ngeen koy indi feeg jàppuñ leen ñu daal di géñ ne ne fokk rek la taatunna nii bii ilaan yuxaata bikum ñu géñ loola mu ne géñ ngeen ko ñoom ñëpp ñu géñ Yaqub ne baax na yàllaa ngi seede wala ala ma naqul wakil dem leen ñu dem Yaqub ne waaye ma dénk leen su ngeen demee waaye bu leen duggee ci benn bunt bu leen duggee ci benn bunt na ngeen tasaaroo ñi duggee fii ñi duggee fii ñi duggee fii ulamaaw tafsir Jalaalayni Haashiya wax nañ ci lu nekk ñu ne kon ndeke nit ki bu la xoolee ay bët wala mu gémmiñ la daf lay dal loolu la Yaquba ragaloon ba mu ne bu leen duggee benn bunt kon dañ leen di gémmiñ Xajaasi ne waaye déedéet du loolu yépp docteur Najaari ne du loolu li xew kay moo di ne réew mu mel ni Égypte ñii ñëw jógee Palestine bokkuñu col bokkuñu melokaan ñii ay africain lañu yéen ngeen nekk ay asiatique bokkuñ nu ñuy solo bokkuñ nu ñuy kaalawoo lu ci mat fukki góor ak benn dugg ci mel ni mbedd foog ñu xam ne ñii ay gan lañ kon ñu jàppaleen loolu la Yaqub waxoon ne kon bu leen ko def na ngeen tasaaroo ñi duggee ni ñi duggee nii ngeen jaxasoo ci dëkk bi waaye bu ngeen rungee di fukki ponkol ak benn te bokku leen nit ñi col ñu xam ne ñi ay étranger lañ foog ñu jàpp leen ñu def noona ne leen seen bàyyi waxoon ñu dugg ci dëkk ba dem ci Yuusuf ba ñàggee ci Yuusufa nag noyu ko Yuusufa berndel leen ñuy lekk mu ne ñee ñoo bokk ndey nañu toog fee ñee ñoo bokk ndey nañu toog fee ñele it ñoo bokk ndey nañu toog fee Binyaamin ne buur man ndey kama bokkal nag ndey ñii ñoo ko rey moo tax ba man awma ku ma bokkal mu ne ko ñëwal bokk ak buur kay moo tane ñëwal maag yow ñu bokk Yusufa daal di woo Binyaamin ñu bokk di lekk mu ne ko bul tiit man maay Yusuf man maay sa mbokk ma kenn reyu ko maay buur fii tey léegi nag dana am lu ma lal muy pexe waaye bu ca tiit bul wax dara bàyyi rek danaa def pexe ba téye la luñ mën a defit bàyyi rek luñ la tuumaal it na nga noppi mu ne waaw léegi nag ñu ngay gont mu doye leen seeni mbuus ba mu fees daal di jël mudd ma kaas ba nga xam ne mu la Yusuf di naanee ñu dugal ko ca mbuusu Binyaamin takkaale ko ñu dem
ba ca bunt ba rek am benn waaye ne ayyataal iir innakum la saariquun ay njëgg mi sàcc ci yéen. Yahuza dal di mer nag deret ji dal di tàng nag mu ne ñun ay yónent doomi yónent duñu sàcc mukk xam ngeen ne ñëwuñ ci réew pour yàq ko ndax sàcc mooy yàqam réew te ñun ñëwuñ pour yàq. maa jiinaa li nufsida fil ard wa maa kunna saariqiin sàcc mooy yàqam réew te ñun duñ def loolu. lan ngeen nemmeeku ñu ne kaasu buur bi muy naanee kenn gisu ko ñu naa ñu de yorewuñ ko mu ne garde ye ne ku ko génnee day danaa ko yokkal sëfub jëlam te maa ko gàddu. xale yi dal di mer nag ndax jiñ na leen sàcc nag ñu ne léegi nag bu ñu fekkee mbuus mi ci yéen lan mooy pay gi ñu ne pay gi daal mooy ku ngeen fekk seena mudd ci mbuusam rek moom ngeen di téye muy pay ak loola. ñu ne baax na alquran nag ne yàlla mënoon naa bàyyi ñu àtte woo ca sharia bi yaquba te sharia bi yaquba duutoon loola waaye sharia ba xewoon misra mooy ku sàcc ak càcc bu ñu la jàppee yaay nekk jaam ca kër ga ba liggéey fa lu ëpp li nga sàccoon. waaye bu àtte woon ci sharia yaquba kon du jàpp rakkam waaye ma ngay àtte woo ci sharia yaqub misra ñëw nag di tekki seet mujjee Binyamin moo ca mujj ñu tekki rek daal di gis mu dama ne mu ngi nii ñu daal di ko jàpp. am kenn ci ñoom ne bu sàccee day kon ñu xam naa dañ koo donn moo ngi ñu mbokkal ndey ndax magam da daan sàcc. in yasriq faqad saraqa axun lahu min qablu boo demee kooku irq la dañ koo nàmp magam it da daan sàcc rek. Yusufa daal di mer nag dal di jéem a nëbb nag mbir mooma la waaye fu mu nekk nag mbir ma metti na ko lool mu jàpp rakkam Yusufa ne leen yéen a yées yéen a bon yéen a ñaaw jikko noonu ngeen di xasee koo xam ne mosul sàcc ngeen ne day sàcc. ñu ne nag waaw waaye nag nga baal ñu ñun daal liñ bëgg a wax mooy baayam màggat la lool te nag dafa napp ci gune gi léegi daal li ñu bëggoon mooy nga jël kenn ci ñun mu toog fi nga mu fayee ko nga fayee ko bàyyi gune gi mu ñibbi. mu ne kon ma tooñ man mënumaa jël lu may ki nga xam ne mbuusam fekk naa ko sama alal fekk naa ko ci mbuusam rek. Yahuza ne kon dey gune yi ñibbi leen man de du ma ñibbi man géñoon naa dem ca bàyyi naan ko Binyamin nag ca àll ba déedéet fii kay laay nekk ba dee wala ma jot ci gune gi wala góor gi jox ma ndigal waaye dootuma fi jóge. su ngeen demee nag ngeen ne bàyyi sa doom de sàcc na jàpp nañ ko Yahuza nag nee na du fa jóge fekk jotu ca ngeen yëgal góor gi ne nit mënul seede lu mooy li mu gis te loolu ngeen fekkee dafa sàcc ngeen wax góor gi ne na laaj waa dëkk bi mu laaj ñi ne àndoon ak jéggi dañ xam ne wax nañ dëgg. ñu ñëw wax loolu Yaquba rek Yaquba ne seen bakkan dey santati na leen lu bon ni ngeen defoon Yusuf waaye maa ngi muñ yàlla nag léegi mën na indil ma ñaar ñépp yàlla mën na ma ko indil léegi. mu daal di ne bëlet jox leen gannaaw moom Yaqub dal di jooy dal di ne am naaw métit mu jooy màggat la woon mu jooy bay bëtam jekkaliku mu dal di gumb nag gisatul. ñu ñëw di ko yedd naan ko yow doo dañ di fàttali Yusuf ba ngay dee ku dee bu yàgg nga naan Yusuf mu ne waaw waaye man tawatuma jëm ci yéen maa ngi tawat ci yàlla sama jàqere te xam naa ci yàlla lu ngeen xamut ma ne na ngeen dellu Égypte ngeen wërali ma Yuusuf ak rakkam jooju teyit waaye bu leen naagu ci yërmande yàlla wëral leen ma rek. xale ya dellu nag ni ñi ngay wëri mu ne su ngeen wëree aman na ngeen gis. ñu dellu nag ca Yuusuf ba ñegsee ci Yuusuf ne ko Aziz
nun dee dañoo dikkati